xam ngeen ni mën a gi dafa bari lool ci réew mi waaye waa jàngee moo gën a wóor kii àddinaa ko nangul dafa mën a seet dafa mën a ñaan soxna Nafi Guèye surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru jinne mooy maamam te la ca maam sët moo koy donn dafay seet dafay ñaan boroom xam yi waaw soxna Nafi Guèye woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83 fépp foo munti nekk ci àddina bi dalay seetal génne la ay sarax soxna Nafi Guèye macha allah soxna Nafi Guèye boo ko lambee doo xool keneen ndax xam-xam bu wér te wóor. mbokk yeeg xarit yi bàyyi xel Dakar Live TV dal leen ak jàmm ci seen xabaaru bés bi dooree ko nag ak coowal Viviane Aby Ndour ak ki la nga xam ne moom moo di Zeyna ak Binouche di doom rek ci ki nga xam ne moom moo di Aby Ndour gannaaw nag li nga xamante ni daal dina koy xaatim posté ko nag ci ay réseaux sociaux mu ni nag kàddu yu nga xam ne ñu bëri dañoo jàpp ne rek tegginewul mu koy rek xaatim di ko teg ci ndoddal Viviane gannaaw loolee sax moom Binouche waxoon na rek ay menaces lay jot waaye du tax mu dellu ginnaaw dafa jot rek ñu daal di respecté yaayam wala rek mu daal di joxe live am gannaaw loolee nag ki nga xam ne moo ci daal di addu bokk ci ab Aby Ndour gannaaw nag ab rek influenceur bi nga xam ne doon na wax ak moom ci boobule cadre mu nag tàmbalee génne sax lu bare bari ci rek cadre yooyu nga xam ne doon na ko yëkkati ka ñaawlu nag boobule acte bokk ca rek mu di oustaz Modou Fall moom nag mu ne rek ñoom ñooñee xamante ne ñu te itam kenn mënta réer sa morom jot na nag cadre yooyu buñ ko doon yëkkati ñu daal di dem nag xool fa nu koy waxtaanee wala rek mu dem xool koo xam ne daal dinañu koy considérer ci réew mi waaye warul dem fekk ab kàcckat bu toog mu am benn compte bu mu koy rendre wala sax nag mu daal di xool ki nga xamante ni nit la ku nite te ñu jàpp ni itam dafa daal di nite mu daal di waxtaan ak moom ci lile waaye xool ci koo xamante ni daal moom lépp rek lu muy dundee ab chantage la yor naa sa vidéo jox ma lii wala rek ma daal di lay partager mu ne ñooñee kenn considéré wul leen ba rek muy jël ay kàddoom di ko dénk ñooñee moom oustaz Modou Fall mu mel ne rek dafa daal di mer ba futtu ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy yëkkati ay information nekk ci réew bu Sénégal bëgg a yàq doomu aadama di ko daal di jox nag influenceurs yi nekk biti réew mu ne nag ñi nga xamante ni ñooy joxe yooyu le cas ci réew mi la ñu dëkk fii la ñu juddoo fii la ñu yeewoo ndax nag ku nekkul ci réew mi xamoo lu ceeb di jar xamoo lan la dëkk bi di wëyee ba tax na nag mu ne képp ku ñu fi génnee sa vidéo wala say photo jàppal ni rek ñi nga xam ne ñoo ko jox ña nekk bitim réew mooy ñi la jege te nekk ci réew mi. ñu àddu ci leneen wax nag ci Amina Poté gannaaw nag niki démb yëngal na réseaux sociaux yi gannaaw bi ñu dugalee ab photo ak i vidéo wax ne daal moom Amina Poté rek daanu ko may borom kër niki dimanche bi ñu dëgmal ka koy takk nag di wuyoo ci turu Malick Nar Fall nekk nag ab homme d'affaires ba nekkee nag ci diwaanu États-Unis moom nag mu am relation ak artistes yu bari yu nekk fii ci réew bu Sénégal ba ca mujj sax gis nañu Dip Doundou gis muy def ak moom vidéo waaye nag bokk ca nag ay célébrité yi nga xam ne ci réew mi lañu nekk ñu ci bari mu xamante ak ñoom di sekk ak ñoom ci wàllu business kookoy Malick Nar Fall mi nga xam ne moo nar a jël soxna Amina Poté niki dimanche bi ñu dëgmal lu ko may nag bu ñu ca yeggee yàlla na leen yàlla suñu borom may njaboot bu barkeel te itam mu nekk sëy bu barkeel. classe ba doxoon ci diggante Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick mu mel ne rek daal dinañu amal ab signature contrat ni ki démb gannaaw nag ab doomi bitim réew bi nga xam ne rek moo di ab promoteur daal di nag tëgg boobule événement mu nar a nekk ab battle bi nga xam ne dana dox ci diggante rek Akhlou Brick ak Ngaaka Blindé mu nar a nekk nag ab janoo bu nga xam ne janoo wupp kaddu lay doon ci ñoom ñooñee nga xamante ne rek ñoo nar a jàkkaarloo la ca jaaxal nit ñi nag moo di Akhlou Brick ñoom ñaar lañu ak Ngaaka Blindé di kenn gannaaw nag ba ñu ko laajee nag ndax rek Matadi dafay dugg rek ci li nga xam ne moom moo di rek battle bi moom nag mu ne guerre bi ñoom ñett la woon kon nag guerre bi ñoom ñett la woon ba tax na nag kon du ca dugal rek ki nga xam ne moom moo di Matadi mu nar a nekk nag ab battle bi nga xam ne mi ngi war a am niki décembre bi ñu dëgmal. naaw ba mu génnee gën leen pare ba noppi mu mel ne rek dafa duggaatoon ci ab lël ngir gën a liggéey gannaaw nag ba na ko gisee ci ay vidéo ak i photo yu doon fuité ñu doon wax ni sax Mia Guissé mile ndax du dafa nekk en couple am déet gannaaw loolee nag mu mel ne rek dafa nekkoon ci ab liggéey ginnaaw ba mu génnee nag clip vidéo tuddee ko nag Lonkotina mu nekk clip vidéo bu nice bu nga xam ne jamono ji sénégalais yi ñu ngi koy cons bu baax moom Mia Guissé. Abba No Stress mooy jaale rek Papito Kara ak ay mbokkam jaaree fa nag daal di lancer ab message jeunes yi nga xam ne ñoom nag ñooy jël yoonu gaal gi di def Barça wala Barsax mu ne nag faaw ñu teg loolee ci suuf ndax nag metti na lool ndaw yi ni ñuy jëlee gaal gi ba noppi tam di ci ñàkk
ñàkk seen bakkan mu ne nag mi ngi métti lu bu baax a baax yooyu le actu la ko weesu nag ma ngay jaale Papito Kara ak ay mbokkam ndax ndaw la woon bu am avenir ndaw la woon boo xam ne ñi ngi ko doon bàyyi xel bu baax a baax ci réew boo Sénégal. Awa Gaye moom ngeen di gis noonu mu daal di nag posté ab photo bu bees tàq mi ngi noonu nag daal di def ab noir bu ànd ak rek lunette yu classe moom Awa Gaye yéen a ngi koy gis noonu ci photo yi muy wane ne rek fierté bi muy àndal ci boppam saa su ne waaye mbégte buy saawaan di laaw saa su nekk moom Awa Gaye nag ràññee ngeen ko ci émission yu mag yi nga xam ne ma ngay daw rek ca télévision Futurs Médias mu bokk nag ca animatrice yi koy animé. fee la ñuy jaaree tàggatoowee ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal di leen jox rendez-vous ba ëllëg ci yeneen xibaar yu leen di jottali lu ko mooy ngeen àndandoo seetaan seen vidéo du jour. beneen bi ci des problème kenn du ko dugal ci internet ñaareel ba booy rendre compte wala ngay wax ko ku nite ku ñu accepté ak niteem pas nitu mbedd nitu àll pas nit ku torox nga di ko def mais amul raison. koo xam ni ci chantage rek lay dund jox ma nangam boo ma joxul nangam nga ñàkk fayda di fay sa xaalis te dinaa la wax benn affaire nga xam ko tey de amul benn fenkat bu nekk bitim réew buy joxe ay cas di fen lu dul ni ñi lay fenloo ñi ngi ci réew mi di noyyi maay wax ak yow. ku mënta xam lu kilo ceeb di jar ci réew mi mën ngaa xam ci réew mi dara mais loo fi wax dañ laa inventé seetlul li ma la wax ñiy direct ñëpp di attaqué nit ñi yor naa sa dossier dinaa ci wax suba dossier bi nag li ma ci xam nangam ak nangam fooy lañ leen bindal dañuy liir ñi leen koy jox ñi ngi ci réew mi Sénégal ñi fi waa bitim réew di yàq ñëpp ñiy def direct ci internet bi TikTok beeg Instagram bi ñi nuy yàq ñëpp liñ leen di yàqee waa Sénégal ñoo leen ko envoyé ñoo leen ko wax ñoo leen fay lii moo fi am. allo wax ko nangam dafa am loo fàtte woon démb parce que démb seetaan naa la mais bi nga naan nangam dafa am loo fàtte jox ko nangam nee ko léegi bii nga ciy dolli rek mu jeex après dolli ci bii neel nangam wéyu ma maa ngi lay déglu dégg nga ok. salaamaaleykum mbokk yi am naa lu ma war a wax tey dañ la ko wax loo waxal dañ laa fay amul problème defoo dara ku ragal demal nga toog ku bañ ñu saaga la noppil ku bañ ñu sosal la noppil fii ku fi wax dégg dama faale ay saaga dee leen wax ak ñu am crédibilité bàyyi leen wili pande seen dundu nit ku tekkiwul dara koo xam ne boo demoon ba tiim ko mook spaghetti ñoo tolloo billahi allazi la ilaha illa huwa nga nawloo ko di wax ak moom ñii di ko fay xaalis nan ko yàqal ma diw waxal ma ci diw attaqueel ma diw di fay ay millions am nit ñu leen représenté Sénégal gii booy fay da ngay mel ni kuy fay ndox Senelec ak Sonatel da ngay dem ci ñoom ngay verser ñoom ñooy envoyé réew mi tappet yi mel ni xat ga leen